te bari na ci ay salaatu yoo xam ne bu fekkoon tey jii li ma bëgg nga xamante ni ndaw ñi tey jii mbëkk gi ñuy mbëkk gaal yi. am na ci salaatu yoo xamante ni buñ ko téyewoon di ko liggéey daraja maanaam coono bi ñuy daj ci ndox mi bay àgg bitim réew ak lañ fay daj ak yooyu buñ ko dajee ci salaatu bi jox leen lépp. maanaam am nañu ne ci réew mi sëriñ bi jamono yi ñu toll nag. waaw mbir mi dafa dëgër lool. am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool seen i waajur amuñu lu ñu leen jox. waaw ñii ñu ngi xool seen i doom di xool seen i soxna. amuñu lu ñu leen jox. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di am mbégte ak rafetlu ci topp gi ñuy topp ci vidéo yi ñu dugal ci biir chaîne bi comme ni ñu ko faral di defee ñu leen indil ay secret wala ay waxtaan yu am solo di ko partage ak yéen te la wax ne bu fekkee ne yow ku bees ki seen yaa ngi fi dugal ci te abonné wu ñu ngi lay ñaan nga abonné bi doo si fay dara te bul fàtte ak te ko notification dina waral bu vidéo bu ñu dugal nga daal di kan ñu ngi lay ñaan nga seen vidéo parce que ni dina tax ba keneen mën see jëriñu ndax luñ ko gën di sam YouTube di nga gën di wane bu fekkee tamit bëgg nga keneen jëriñu ñu ngi lay ñaan nga partagé ko tey ñu war a ànd ak soldaaru Baba mu wax ñu benn salaatu ala nabi ki nga xam ne képp koo xam ne yow ngi koy def bu soobee yàlla suñu borom bu neexee borom bi da nga ciy gis avancement bu baax a baax ci jamono yi nga xam ne xat-xat yi bëri na dëkk bi doy na waar fu waaye lam mu dëgër fépp metti na te daal ñu fi ne leen indil baaxee leen secret boo xam ne képp koo xam ne daal yaa ngi koy def muy salaatu ala nabi te doon lu yomb loo xam ne waaw mën na faj say aajo ginnaaw bi nga xam ne yaa ngi sabab xam naa nag ñu guddal duñ leen di bàyyi ngeen teewlu ko di leen wax ne bu leen fàtte abonné ndax abonné bi na dañuy yokk courage ngir ñu mën di wéyal liggéey bi bu baax a baax kon jërë ngeen jëf. léegi nag mooy li nga xamante ni fi nekk képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg ñaanuk suñu borom. di wàcc ci yow del julli ci yonent bi. maanaam ngay sàkku dara mu dëgër. del julli ci yonent bi maanaam nga xamante ni heure boo xëyee nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. suñu borom ci boppam moom moo lay ñaanal boppam. allahu akbar. waaw ndax nee na benn boo julli ci moom ma julli ci yow benn fukki yoon nga julli ci man moom fukki yoon mu julli ci yow junni yoon te junni yoon boo julli ci moom sa yaram araamal na sa waa. allahu akbar. kooku bokk na ci fonk gi ko yàlla fonk li tax ñu war koo fonk di julli ci moom xataa ba daakat bu sama fi arsikal muazzim bi boo demee aras loo fay gis laa ilaha illallah muhammadu rasulillah lépp lu suñu borom fonk aras rek maanaam ci biir àjjana loo fa gis fonk mu fonk ko bind nañ ci turu yonente maanaam moom rek la yàlla jël turam waaw taf ko turu rasulillah ba Seydina Adama tooñee sunu borom ba sunu borom war koo jéggal ko ba mu ko nee dañu ko jéggal ma ngir ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko foo xamee kooku mu ne ko damaa gis ni loo sopp lu nekk rek bind nga fa turam ma xam ni doo bind turu kii foo xamante ni dara newu fa waaw moom yonent bi julli ci yonent bi dana tax a am ci kër yi nga xamante ni mooy këru abraar yi ñu tedd ñi biir àjjana julli ci yonent bi dina la may ci kër yooyu julli ci yonent bi dana tax a bari ay soxna biir àjjana julli ci yonent bi dana tax ñu jéggal la say bakkaar julli ci yonent bi dana tax ku la gis sopp la te xanaa xamoo ne alaaji pap julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw loo xamante ne nii yaa ngi doog a dugg budd àdduna amagoo soxna amagoo dara ngay julli ci yonent bi di julli ci yonent bi ba mu sax ci sa deret doom joo jur kenn du ko yërëm. allahu akbar. loolu julli ci yonent bi moom moo maanaam buy bëri looy julli ci Sidina Muhammad. waaw doom joo jur kenn du ko yërëm. moo xam yaa ngi ci biir sëy moo xam nekk amagoo soxna maanaam ki mu dàq sax maanaam ki nga xamante ne daa nekk xale rek tam di julli ci yonent bi ba mu dem ba jaxasoog deretam lu mu jur loola day baax loola day barkeel ndax lan yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi dana tax mbooleem lu bakkar rëy ak lu mu metti boo ca saxee suñu borom effacé la bakkar yooyu julli ci yonent bi fi ne nit ki dina julli yi ko yàlla digal muy julli juróom mën na koo julli ba pare sunu borom taxañ ko sànni ko nit ki mën naa woor weeru koor ba koor gi jeex ñu taxañ kooram googu du ca am lu dul xiif ak mar nit ki mën naa def leneen lu yoo xamante ne nii ci ay jaamu yàlla la yoo xamante ne yàlla mën na koo bañ a nangu waaye salaatu ala nabi ak noo ko mën a defe sunu borom nangu allahu akbar te bu bis pencee kat fi ne boo xoolee salaatu ala nabi nit ki bu fekkee ni mi ngi koy liggéey dëgg bu bis pencee ku mu mën a yoreel mën nañoo jël julleem jox ko jël kooram jox ko jël asakaam jox ko waaye salaatu ala nabi moom yow mi ko def rek lay ñàkk
maanaam àq bi nga ameel doomu aadama. àq boo mën a ameel doomu aadama. ëllëg mën nañoo jël ci say julleeg say koor. lépp jox ko. ba mu des salaatu ala nabi. allahu akbar. loolu yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunu waa ji bari na doole. kenn du sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. billaahi. te bari na ci ay salaatu yoo xam ne bu fekkoon tey jii li ma bëgg nga xamante ni ndaw ñi tey jii mbëkk gi ñuy mbëkk gaal yi. am na ci salaatu yoo xamante ni buñ ko téyewoon di ko liggéey. daraja maanaam coono bi ñuy daj ci ndox mi bay àgg bitim réew ak lañ fay daj ak yooyu buñ ko dajee ci salaatu bi jox leen lépp. maanaam am nañu ne ci réew mi sëriñ bi jamono yi ñu toll nag. waaw mbir mi dafa dëgër lool. dëgër am na ci ñoo xam ne ñu ngi xool seen i waajur. amuñu lu ñu leen jox. waaw ñii ñu ngi xool seen i doom di xool seen i soxna. amuñu lu ñu leen jox. mais ndax mën nga am foo jaar ak nit. jaar ak salaatu ala nabi. ba lépp yomb. salaatu ala nabi gis nga sëñ Pape. salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi kim yaaw salaatu ala nabi la. maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn. allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi ala al mawsuuf bil karami wal juudi waaw. nga koy saxal di ko liggéey sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn te loo ko ñaan dana la ko may. allahu akbar. boobu ci salaatu ala nabi am na ci yeneen salaatu yoo xamante ni fi ne nit ki bu ko saxalee maanaam du tawat bay dem hôpital te loolu yàlla moo ko maye te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad tibbil xulubi wa dawaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa xuutul arwaahi wa xisaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal ñetti téeméer moo koy fi ñetti téeméer bis bu jot. waaw suñu borom dana la dimbali ba doo tawat te it boo tawatee di ko def tawat ji moom du dem kanam ginnaaw day wàññeeku la jëm. allahu akbar.